te jaru ko mais lii wane na ni que respecté wul suñu justice su réew lii wane na ni que respecté wul magistrat yi lii wane na ni que mënta jiite benn sénégalais parce que jàpp naa ni kuy ut ay kuréel kuy ut am réew kuy ut am réew da ngay jiite kuréel yu mel ni justice yu mel ni police yu mel ni gendarmerie yu mel ni administration Sénégal yëpp da nga koy jiite donc munoo di leen jéem a soofantal ca naan noo yëguma ko ak jotuma ko ci yéen ñëpp seede ngeen ci moom moo wax huissier bi ko doon jox ko sama gardien jox ko convocation bi bu ne jotul convocation bi waxul dëgg foo xalaat nëbbatu na ko fi huissier bi woo na ko mu ne ko maa ngi sama kër mu ñëw këram woowaat ko mu ne ko maa ngi sama siège mu ñëw siège am mu woo ko donc na bàyyi wër-wërloo bi yàgg dina génne rapport Sénégal xam ni que kii li muy wax du dëgg ci anam yëpp nag xëy na man rek la yàlla pousse pour ma topp ak moom egg ba fa mu sës mais lii firndeel ci ni que lépp lu mu yàq suba ba ngoon jot ci internet bi la koy jëlee merci beaucoup